adduna jeena baneex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na. a'uudu billahi min ash-shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barke borom Tuuba. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a war ci ab jullit ak ay mbokki jullit di leen siyaar bi gën a jaadu ci ab taalibe ak ay mbokki taalibeem. seen mbokkum taalibe mu ñu wax Serigne Assane Diaw mooy bëgg a laayanteeg yéen biir ci njëriñ lu rëy loo xam ne dañ koy def ci laylatul qadar muy ñaari rakkaa yooyu julli ci guddi laylatul qadar ñaari rakkaa yooyu julli ci guddi laylatul qadar. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci njëriñ yu bari yoo xam ne ku góorgóorlu ba def ko sa àdduna ak sa àllaaxira lépp baax na. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni ad diinu nasiha diine mooy laayante biir kon nag dañoo bëgg a laayanteeg yéen biir ba waxtaan ak yéen ci ñaari rakkaa yooyu ngeen déglu ko bu baax teewlu ko te kenn ku nekk fas ko yéene def. yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaabaam bu ñuy wax Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu taala anhu moo wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni bu guddig laylatul qadr ñëwee képp koo xam ne julli nga ci ñaari rakka bu njëkk bi bu mujj bi yëpp ñoo bokk noo koy defee. rakka bu njëkk bi nga jàng fatiha ak qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. rakka ñaareel nga jël fatiha benn yoon qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. ñaari rakka yi daal di njàng mi daal di man nga sëggru koo daal di sujjóot daal di taaya daal di wax asalaamaaleykum boo sëlmalee nag nga sikkar lii may bëgg a wax juróom-ñaar fukki yoon. li ngay sikkar juróom-ñaar fukki yoon mooy astaghfirullaha wa atubu ilayhi astaghfirullaha wa atubu ilayhi astaghfirullaha wa atubu ilayhi nga def ko juróom-ñaar fukki yoon gannaaw bi nga sëlmalee ci ñaar rakkaay. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni sayidina abdullahi ibnu abbas radiyallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ni def nga ñaari rakkaay yi balaa ngaa jógee fi nga ko doon defe fi nga sukkoon doon ko def bala nga faa jógee yàlla jéggal na la jéggal sa ndey jéggal sa baay bala ngay jóge fi nga ko doon defee. te nee na itam yàlla dana yabal ay malaaka ci sa kër yi àjjana yam la tabaxal yabal leen ci kër ya ñu lay jëmbatal ay garab di ko roose ca kër ya ak ca bunti kër ya ak di la fottarñil sa ñeenti tiwoo yi nga xam ni ci la ndox mi ngay naan boo nekkee ci biir àjjana. te àjjana ñeenti tiwoo moo fay daw benn bi ndox lay xelli muy ndoxum kawsara beneen bi meew lay xelli beneen bi sàngara lay xelli beneen bi lem lay xelli sa ñeenti tiwoo yooyu nag mu yebal ay malaayika ñu dem ci biir àjjana di la ko fottarñil pour dara bañ ko fat loolu ku ko def da nga ci am loolu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.